أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخير قديم ومن تبعهم إحسان إلى يوم البعث bokki jullit yi bokki taalibe yi jamhiyatu taawun ala taatillahi wa rasulihi bànqaasu Touba Bergamo ñoo leen di nuyu nuyoo jullit di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw nuyoo bi ñu fas yéene indil lenn ci liggéey yi nga xam ne se ni jamhiya bi fu mu toll mi ngi ci def kam kàttanam di ko jima liggéeyal lislaam di ko jima liggéeyal suñu jawriñ ji di xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag tey jii incha allah lu ñu fas yéene ni mooy waxtaan wu am solo bi nga xam ne se ni Serigne Moustapha Abdourahmane Lo def na ko ca Daarul Alimul Xabir te jëmale woon ko ci histoire murid Touba ju njëkk ja ak mboolem li nga xam ne se ni sëñ bi def na ko fi kem kàttanam waxtaan wi nag muy lu am solo lool ndax Serigne Moustapha def na ci kem kàttanam wax dëgg yàlla mun duñ mën ne jeexal na histoire murid waaye li ci ëpp solo lépp ku ko digloo ko xel incha allah da nga ci xam lu bari balaa sëñ Moustapha di waxtaan nag Serigne Abdourahmane Lo mi nga xam ne se ni mooy nekk ak ñun fii di jëwriñu liggéey bi danañu leeral kem kàttana moom itam lenn ci jeexit yi nga xam ne se ni ñu nga foofa ca Daarul Alimul Xabir lu mel ni ki njabootuk sëriñ gi nga xam ne se ni tëdd nañ fa ak yeneen yu mel ni ki noonu suturia fi daarayni madhi muhammadan fi nasmin wa nasre wa wani wa suturu kusuri kitabullahi wa sunnatin lati biha atami amana wa busuru kusuri khallat bu ñu nee histoire murid nag day mel ni lu gàtt lool waaye nag lu am solo la ndax mi ngi mel ni rek taarixul islam yi boo ko xamut danañ mën ne lu bari ci lislaam doo ko mën a xam kon yoonu murid bi noonu la mel yu bari ngir nga mën cee xam di xam na nga cay doxale du mën a ñàkk nag nga xam yëf yi nan la doxe woon kon nag loolu incha allah ku ko bëgg a xam boo digloo bu waxtaan wi incha allah da nga ci xam kem kàttan keroog bam itaari banaan xuróoru ndawal boroom ndaru woo ko mbër ma muuru keroog bam itaari banaan xuróoru waxtaan wi nag incha allah fas yéene nañ ko def ñetti band lii mooy band bu njëkk bi kon ci kanam tuuti rek danañ bàyyi sëñ Abdourahmane Lo mu leeral ñu jeexit yi nga xam ne moom lañ fekk foofee ca ndaam kem kàttanam rasulillahi anil asbab khalid billahi anil asbab wa bi muhammad rasulillahi anil asbab la bamba wax yat nag ba wax ko duudu keroog ba mi taalif banam xuróoru ndawal boroom ndar woo ko mbër ma muuru wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon bokki jullit bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu daaray Touba si Ngoña ñu gën a siiwe ci kon jamiyatu taawuni ala taatillahi wa rasulihi di leen nuyu ba tey ci turu daayira Touba Bergamo gépp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey doon ajjuma ci takkusaanu ajjuma gi war a dëppoog fukki fan ak juróom-ñaar ci mois de août bi ñu nekk ak yéen nag ci barab boo xam ne lenn la ci histoire yoonu murit nekk muy barab boobu Serigne Touba moo ko sancaloon boppam tudde ko Daarul Alimul Xabir te mu gën a siiwe ci ndaam gi nekk ci wetu Touba. fii ñu taxaw di wax ak yéen nag ay sang yu tedd ñoo fi tëdd ay sang yoo xam ne nii waa kër Seexul Xadim lañu. gis ngeen léegi ci image bi leen génnalee tur yooyu nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu tëdd fii wan nañ leen it léegi ci image bi ngeen gisee it jëmb yi nga xam ne ñoo tëdd foofu fii ñuy wax ak yéen ci barab bi yàlla dogal na ngir gën leen a dolli ak leeral dañ leen wax tur yi nga xamee ne njabootu Serigne Touba la te yàlla dogal
ñu nekk fii. kon kii ci jiitu mooy jëmm ji nga xamee ne moom ngeen gis barabam bi gën a màndargawu mu gën a yëkkatiwu te mooy Cheikh Abdoul Mouhaymin moom nag mu doon jëmm joo xam ne sëriñ bi ci boppam wax na ci ay kiimtaan yu baree bari ndax yenn mag ñi daanañ faral di wax ne sëriñ bi daana wax ne moom day bu fekkonte ne maanaam yàgg na ci àddina kon xëy na lu bari ci mbiram sëriñ bi dana nëbbu loolu it mel na ne am na leneen lu ko gën a firndeele ndax moom day njaareem la làqoo àddina waaye sëriñ bi ci boppam moo waxal boppam ne suufus njaareem si attanu ko kon yóbbu leen ma ko ba ca Daaru Alim moom ngeen gis ni mandarga ko noonu sëriñ bi waxaatoon na ci yeneen kiimaan ne koo xam ne nii mën nga aw turam muy Cheikh Abdoul Mouhaymin sun borom dana la musal ci mbugalam sawara mooy njiital ñi nga xamee ne ñoo tëdd fii tëri sang Cheikh Abdoul Mouhaymin soxna Faati Tuuti Jóob mooy ki nga xam ne mooy waajuram wu jigéen moog Cheikh Mourtala ñoo bokk lépp tëdd na fii ba tey Cheikh Hamidun ba tey soxna Faati Tuuti Jóob ba tey moom mooy waajuram wu jigéen moog Cheikh Mourtala ñoo bokk lépp ba tey tëdd na fii soxna Roqiyatu Mbàkke ba tey soxna Faati Tuuti Jóob mooy waajuram wu jigéen bokk ak ba tey Cheikh Mourtala lépp tëdd na fii ba tey soxna Tahiratu soxna Faati Jaxate mooy waajuram bokk ak Cheikh Saalihu mi fi nekk te yàlla na fi yàgg te wér lépp bokk na fi ñu fi tëdd Cheikh Abdoul Khoudous soxna Faati Jaxate mooy waajuram bokk ak Cheikh Saalihu lépp bokk na fi ñu fi tëdd Cheikh Abdoul Baaxe soxna Faati Jaxate mooy waajuram wu jigéen bokk ak Cheikh Saalihu Mbàkke lépp bokk na fi ñu fi tëdd Cheikh Mouhamadul Mokhtar soxna Xari Jóob mooy ki nga xamee ne mooy waajuram wu jigéen bokk na yi ñu fi tëdd soxna Aminatu Mbàkke ba tey soxna Xari Jóob mooy waajuram wu jigéen bokk na fi ñu fi tëdd ba tey Cheikh Mouhamad Abdullah soxna Faati Silla mooy ki nga xam ne mooy waajuram wu jigéen bokk na fi ñu fi tëdd soxna Maskura ba tey soxna Faati Silla mooy ki nga xam ne mooy waajuram wu jigéen ba tey bokk na ñu tëdd fii Mouhamad Abdullahi soxna Anta Balla soxna Anta Balle soxna Anta Bale Buso mooy waajuram wu jigéen bokk na fi ñu fi tëdd Seydina Aboubacar soxna Aminta Jobbe Jóob mooy waajuram wu jigéen bokk na ñu fi tëdd ba tey Mouhamadul Mokhtar soxna Xari Penda Fall mooy waajuram wu jigéen bokk na fi ñu fi tëdd Cheikh Mouhamadul Kabir soxna Xari Penda Cissé Touré mooy waajuram wu jigéen bokk na fi ñu tëdd fii soxna Maymuna soxna Seynabu Mbàkke mooy waajuram wu jigéen kon mën na leen wax ne fukki gunóor ak juróom wala boog fukki jant ngir warmaal leen fukki jant ak yooyu Serigne Touba ak juróom tëdd nañ ci kon barab bi kon nii mooy barab bi nga xam ne fii la ñu taxaw di wax ak yéen kon liñ ciy sësalaat rek muy bu ñu génnee kon dañ leen wan nataalu jumaa joo xam ne ñu ngi ko fay tàmbali ngir di ci dekkal jumaay njaareem ji nga xamee ne kon sëriñ bi fekk na ak julleem jumaa ji nag dafa am beneen histoire ndax histoire bi nga xam ne jumaa ji am na ko mooy bi sëriñ Touba sancee dëkk bi jamono booba moom sëriñ Touba ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak sëriñ Mbàkke Busa ñoom ñoo fi ñett ñooñu ñoo fi nekkoon ci ay mukallaf booba suñuy nopp sëriñ Masamba Mbàkke booba tout tànk la loo xam ne maanaam dëgëragul bi nga xam jamono boobu ñoom bu ñu fi nekkee muy sëriñ Touba ak sëriñ Daam Abdourahmane ak sëriñ Mbàkke Busa saa soo xamee ne waxtu julli jot na sëriñ Ndaam day dem nodd wala sëriñ Mbàkke Busa nodd su fekkente ne sëriñ Ndaam waxtu wi jot na ca sëriñ Ndaam am ngànt wala sëriñ Mbàkke Busa am ngànt sëriñ bi ci boppam mooy jógal boppam noddal boppam moo tax jumaa ji nga xam ne moom lañ leen di wan noonu ci kanam jumaa jooju wér na ci lu wér a wér na sëriñ Touba ci boppam noddal na fi boppam juróom-ñaari nodd yu mat sëkk loolu moo taxit bi ñuy tàmbali liggéey jumaa ji ñu di ko dëppee ci ngir bégale ko sëriñ Touba di ko dëppee ci jumaa njaareem ji nga xam ne kon fekkoon ak yembam kon bu ñu jógee ci jumaa ji loolu mooy histoire jumaa ji ñu ngi koy noonu di ko sëg a tàmbali yenn poto yi rek moo génn bu ñu jógee foofu danañ dem ak yéen ci barab bi nga xamee ne barab la boo xamee ne nii daanañ leen faral di wax ne Serigne Touba daana jëfandikoo sariya islamiya bu mat sëkk barab boobu bii day foofu la Serigne Touba digaloon sëñ Mbàkke Busa mu di fi dóor jëpp jëmu joo xam ne jéggi nga kon sartal islam kon barab boobu bu ñu jógee ci jumaa ji moom la ñuy àgg ak yéen foofu seng boobu nga xam ne moo ko wërit yàlla dogal na bi nga xamee ne mooy seng bi waroon ci jullukaayu jumaa ja woon ca jullukaayu it ba woon ca Touba bi nga xamee ne kon Cheikh Abdoul Khadir defaraat nañ jullikaay ba moom moo ne kon nañ ma ko yóbbul foofee ngir kon fii kat ak foofu yi daanaka benn la rek kon loolu ba tey ci histoire bi ci ñu leen ko doon baaxee fii kon ci barab bi di Daaru Alimul Xabiir di Ndaam xawoon léegi rek kon barab bi ñu taxaw nii
mooy li leen daan faral di wax ne sëñ Tuubaa bàyyiwul dara ci tatbiix sariya al islaamiya ku tumbal bi nga xamee ne moom la ñu bokk tiim nii fi la sëriñ Tuubaa daan digal sëñ Mbàkke Buso mu di fi dóor yari yoon képp koo xam ne seytaane mën na ko wala bakkanam mën na ko ba mu jalgati sàrt lislaam kon ba tey yaakaar nañu ne it barab la boo xam ne ci barab histoire yi yoonu murid la ndax xëy na daanañ ko faral di wax ca àgg guñu woon ci firnde ba waaye bu ñu ñëwee ba ne la barab bii ca mën nañoo wax ne am na ay jëmm yooyu teg nañ ci ñoom géttanab lislaam ca xam nañ leen kon loolu yi dana gën a firndeel dana gën a jëmbali ne kon Serigne Touba maanaam musta bàyyi lenn loo xam ne lislaam digle na ko daana ko yare di ko defe it ci ak njabootam ba tey ñu leen waxoon tey bardaas bi mooy bi nga xam ne moo nekkoon ca jullikaay bu njëkk ba bi nga xamee ne tabax nañ jullikaay ba la Cheikh Abdoul Khadir joxe ndigal ci ne kon gannaaw fii nañ ko rafaatale kon barab bi moo tax ñu bàyyi fi bardaas bi ba na gën di ko barkeeloo kon ba tey lii ci histoire yi la gi la moom it wax na ne sëñ Abdou Khadir sax yemul ci wax digle ñu indi fi seng yi waaye wen ga nga xamee ne moo nekkoon ci jullikaayu it ba it wen ga bañ ko goree ba noppi bant ya ak lépp dafa wax ne nañ ko indi fii kon loolu فمن يلزم فالمتمة مخطئ أبو بكر صديق صدق والوفاء رفيق النبي المصطفى الخار ndax am na mag ñoo xam ne dañoo mas a wax ne am na kenn ci kilifa yi àddina yi ku fi mas a ñëw fii sol ay dàllam ba Alaaji Fàllu tàng ca lool ne daal bari na lu waay di wut loo xam ne nii la ko xañ mooy sol dàll ci barab bi kon loolu moo tax it gannaaw Alaaji Fàllu mi ngi fi ci Alaaji Fàllu yi wax na ne ba mu waxee loolu ba noppi def na waaye xanaa da ngeen a xamul ne fii laa léppe kon moog Cheikh Mamadou Moustapha ci kanam tuuti danañ dem wan leen Dakar gi ñu daan toog di jàng ak it ëkk gi nga xam ne ci leen daan bokk di sonu kon ba tey ni leen waxee woon léegi rek rakkaay yi nga xam ne daana ko julli mbokk mi nga xam ne moo nekk fii ci kër gi wax na leen fu mu ko tàmbalee woon ak yilla bi tax mu tuxale ko fa fii nag la yàlla dogal fi la ko mottalee ca ni ko mag ñi waxee bi ko sëñ Tuubaa joxee ndigal mooy jamono bi Cheikh Mamadou Lamine Baara feeñee ci jamono la tàmbali woon liggéey boobee yàlla dogal na it faatu ko benn yoon ndax dégg ngeen ko ba tey léegi ci waxu mbokk mi muy def na ko guddi ca tàkkusaan nga ci la ko suñu borom moome yàlla dogal na it fii la mate kon muy juróom fukki at yu mat sëkk ak ñenn ñu wax juróom fukki at ak ñaar yoo xam ne nii def na ci ndigalu Serigne Touba loolee muy naafila alxuraan guddi ko jot ñaari rakka ca ñun ñëpp it bokk nañu xam ne la taxoon mu di ko def muy bépp taalib boo xam ne yeyoon ak mbugal yowmal xiyaam bañ war koo mbugal moom nañ ko mbugal ca bàyyi ko loolu la ko Serigne Touba ne woon nag da ngaa sartante sart bu nekk nag dañ koy matale ba keroog ngay génn àddina guddi gu jot dee ko def ñaari rakka kon loolu mooy histoire barab bi nga xam ne nii la ñu fii la ñu toll nii fi la mottalee loolu ba tey it yéen a ngi gis fa tey lu mel ne nataalu jumaa yi njaareem ji ne li taxit ñu di ko def nataal bi dafa mi la mooy nataal bi féete penku ci jumaa ja mooy nataal bi féete penku ci jumaa njaareem ji moo gis nga ko noonu mooy boo taxawee ci ko doon sotti da ko sottee ci wàllug penku bi fii ba tey mooy wàllug sowu gi li taxit muy ñaari pàcc lañ ko def waaye pàccu penku gi ak ba tey pàccu sowu gi li taxit ñu bàyyi ko fi muy ni leen waxe woon léegi jumaa ji ñu jóge léegi ci ngeen gis léegi tànk yooyu di tàmbali taxaw dañ cee bëgg a duppee rek jumaa ji nga xam ne kon Serigne Touba ci boppam moo ko rëddal ci tànku boppam loolu moo tax ñu barkeelu def fi ñaari nataal yi muy wàllu penku gi ak wàllu sowu gi kon barab bi ñu taxaw daal loolu mooy histoire bi nga xamee ne kon mënees na ko fee joxe ca mu mën ñoo jëriñ ñu jàllaat ci Dakar gi ak it barab yi nga xam ne mi ngi ci kanam abdin wa sayyidun xalilun abibun misru laysa yu'lan najiyun qaribun saakirun wa huwa saakirun jawadun karimun bil makarim yusiru naqiyun taqiyun salihun wa huwa muslimun basirun santee yàlla dogal loolu fii moo nekkoon ab néegam barab bi ñu taxaw bi nga xamee ne kon tuxu na fi ba dem sant Daaru Manaan ba yàlla dogal natt bi ñëw
mu rafaatale léegi sëñ daam fii sëñ daam dafa daal di ñëw fi nga xam ne moo nekkoon néegu sëñ bi mu gaw ko ngir waruma ko bi nga xam ne gaw na ko yàlla dogal bi mu demee géej bi ñëw bay dem Mauritanie sunuy nopp xam nga ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon dëkkaale ci saayir maanaam daf leen a waxoon mi nekk fii loolu moo tax it yàlla dogal na ñaar fukki jant ak ñett ci leen ko waxe woon ci jant sëriñ Tuubaa yi fii la ñu feeñe am na ci ñenn mag ñooñ dañoo wax ne sëñ Abdoulahi borom dër bi moo fi njëkk a feeñ waaye it am na yeneen mag ñoo xam ne wax nañ ne Cheikh Abdoulahi borom dër bi ma nga feeñi Jolof waaye lu ci mën a am moom kan ka topp ci Cheikh Abdoulahi ba ki mujj a feeñ ci takk ndeeri sëriñ Tuubaa yi muy jant yi fii la ñu feeñe ba mu des rek Cheikh Salif Mbacke mi fi ne ak Cheikh Abdoulahi ak soxna benn gaabu ñoom ñett ñi yàlla dogal na ñoom ña nga feeñe njaareem waaye ñu dul ñoom rek ñaar fukki takk ndeer gi ci des yëpp ak ñett fii jëpp barab bi lañu feeñe barab bi it yàlla dogal na sëñ daam fonkoon na ko fonkeel goo xam ne ndax bi fii waa barsàq yi nekkee képp koo xam ne dem nga ba toll foo xam ne maanaam jant daa war a feeñ sëñ daam da lay daal di ñëw dugal ci barab bi bu jant boobu feeñee mu daal di soxna si daal di delluwaat foofu war ma jooju amaloon na ko ba li nga xam ne moo waroon néeg bi moom sëñ daam daawu fi kaalawu daawu fi solu daal daawu fi sol mbaxana ngir war ma gi kon tey nam daan defit di ko balelu bu àjjuma ñëwee mu dugg fi léeg-léeg mu yàgg fi ab diir nag xamuñu lu ma fi kii am na sax mag ñuy wax ne maanaam nekk na fi ab diir ab ay jamono am jenn jëmu joo xam ne dafa ñëwoon xëy na doon dañ si ko ba waaye bi mu ñëwee am na ko fi fekk koo xam ne ni moo ko doon wéttali waaye jëmu jooju dafa faatu jëmu joojee xëy na am na kooku daal dafa faatu moom ne allah kulli xel xam nañ tur ba xamu santam nam tudd ak yëpp waaye lépp li tax ñu di ko leeral mooy war ma joxoon suñu daam joxoon na ko néeg bi ak gëdd gum ko joxoon daaw fi sol daal daaw fi sol mbaxana daaw fi kaalaw ngir jant yi nga xam ne ñoo fi feeñ kon loolu mooy histoire néeg bi boo gisee ñu def koy juróom benn koñ yii benn bu ci nekk dañ cee am luñ ci naal benn bi dañ cee naal mbind sëriñ bi benn bi ñu naal ci léegi alxuraan karim mooy jiitu mbind sëriñ bi li ñu bind ci sëriñ bi ak li ñu bind sëriñ bi ci wolof moo tax ñu def ko ñeenti fi dool benn bu ci nekk da lay indil ab tasaar boo xam ne ni ba noppee dencukaay téere lay nekk boo xam ne alxuraan lay doon xasaay di sëriñ bi ak li nga xam ne moom la naar yi bind ci sëriñ bi ak li nga xam ne moom la wolof yi bind ci sëriñ bi loolu mooy kon naal bi nga xam ne kon ci la ñu toll ca maanaam àggaguñ ci di ñaan yàlla it ñoo suñu borom àggale ko ndax it bu àggee it yaakaar nañu ne cosaan lay doon ci cosaan yi ak histoire lay doon it ci fondement yi nga xam ne mooy fondement yoonu murid bi kon لمن إلى خير النهي ساق من ليس يسئن نفع لي سوى نبينا بالله أسدا وثيقا ba tey bokk yi ba tey ñu ngi ci histoire bi ñuy gëstu rek nekk ci ron Dakar gi nga xam ne Dakar la gu yàgg ci cosaan lay firnde ne yàgg na moom Dakar gi wax nañu ne bi Serigne Touba di sañ ci dëkk bi fi la fekkoon Dakar gi te bu ñu xalaatee ne sëñ bi mi ngi sanc dëkk bi 1890 wala boog 1891 lu ci mën a am kon téeméeri atam topp na lu yàgg moom Dakar gi Dakar gi yemul ci loolu waaye histoire bu yàgg la ndax li ëpp ci njabootu sëriñ bi kon fii lañ daan toog di nafaraat alxuraan di déyaaleeg alxuraan ba suñ borom sol leen alxuraan lay firndeel loolu muy ëkk bi nga xamee ne kon moom lañu teg nii tey ëkk bii de ñaari ëkk la woon yoo xam ne ñaari taawi Serigne Touba yi muy Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil fii lañ daan wéer seen àlliw bu ñu jàngee ba noppi jamono bu ñuy jàngee ba nga xam ne toogaay bi xaw nañ cee toqit ba tey fii lañ daan xaw a maanaam gëstandiku kon lii ñaar la woon nag xamuñu nag bii la sëñ Modou Moustapha daan sukkandiku wala bii la sëñ Fallou daan sukkandiku waaye lu ci mën a am ñaar la woon ndax benn ba maanaam way randal nañ ko ba xamatuñu fu mu toll waaye benn bi moom firnde la ci moom ñaar yooyu nag fi la Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil déeyaleeg seen borom ci alxuraanul karim ba yàlla sol leen alxuraanul karim naka noonu ba tey ñi nga xamee ne toppaat na ci muy Cheikh Abdoulahi borom dër bi
ak soxna May Kabir ak njabootu Seex Xaadim yi nga xam ne yàlla dogal ñu wattoo alxuraan fii. ba tey it fii wax nañ ne sëriñ Ndaa bi daana fi def ak njoowaan ndax bu guddee léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy nafaraat di tari bind ci sang su baax si nga xam ne ñoo daan wattu alxuraan fii léeg-léeg daana nekk fii di féexlu bu dee sang si di yàlla ak seen borom ci alxuraan karim kon lii mooy histoire bi ci li nga xamee luñ mën a tënk la rek ndax histoire bi gudd na gudd goog it te xëy na dañoo war a jàllaat ci yeneen barab it lii daal ci luñ mën a feeñal mu mën ñoo jariñ ci la أهرات وسنات إنساء ربي بينو نسلت بكوني عبد ربي خدمه وسافى بي عمري ودار الموتن نويت بما الاختير سكرا بخدمة foddu na si barkeelu soo xam ne maam Sëñ Ndaama ko fi jëmbat wala moo ko daan roose jamono yi nga xam ne soxna May mi ngi fi sëñ bi daf daan wax lu ma ci saytu ak xaal ak basaab lu ñore ci kër gi rek nañ ko yëtti soxna May ndax da daan wax lu ñore ci kër gi rek moo ko gënal lu ñore wut feneen soxna May bu mag waaw lu fi daan ñore basaab xaal fuddan si lépp la sëñ bi daan wax nañ ko yëtti soxna May mi soxna May mi wàcc daaw jéeg waaw waaw moom lañ ko daan jox léegi nag ba nga xamante ne yàlla dogal na it wàcc na lu ma ci toppatoo sëñ bi daf may wax naa ko denc fudd na su daaw jàng fi su daaw jéeg jàng fi ak bii muy maanaam ñetti fudd daanaka daje léeg-léeg mag yi soxna mos lu yoroon am ku ci ñëw sëñ bi ne ma tibbal ko ci lu mu barkeeloo waaw sëñ Moustapha Lo mii borom kër gi fuddan si daf ma daan wax lu ma fi góobee naa ko def jëf saaku jox ko mu yëtti ko soxna May bi nga xamante ne soxna May wàcc na maanaam ñetti fudd na ngi daaw jéeg ak daaw ak sii bu ma ko bàccee def ko ci saaku day daf may wax denc ko léeg-léeg mag ñi ñëw fi mu ne ma tibb mbuusu perméable tey mu ne ma tibb ci jox ko lu mu barkeeloo waaw sëñ Ndaam nag moo ko daan fooxatal boppam jamono yi fudd yi doon a gudd mag ndax fudd nit lu mën a gudd fan la waaw suñu borom dogal na Sëriñ Tuubaa jóge Jolof war a jëm Njaareem yaakaar naa daanañ ko faral di wax ci bi ñuy nettali histoire sëriñ bi bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ba jub Touba suñ borom daf koo xamal ne waxuma la Touba waaye garabi Touba sax bu ko sa bët gis nga xam ne sëriñ bi sa ñam sut jaxate dana ko nettali wax na ne dafa jël ak kaala sax kaalawu léegi maanaam ngir bañ a gis garab bi dañoo teggi sa ñam sut wax na ne boobu bokkoon na ca ña doon dox mu nee na boobu motoon nañ juróom fukki nit ak ñaar ca lam fàttaliku ba ñu dox it ñoom it ñu ngi doon dox di dox ba agsi ci kàddu bu lañu jamono boobu it la sëñ ben niseeroon mooy dem gede gee fa sëñ Mbàkke bu sa nekk ngir fanaani fa ba mu digal sax léegi ba mu digal sax moom sëriñ bi sëñ Mbàkke bu sa ne ko yóbbul bagage yi ca gede ndax foofa la ñuy maanaam jaar dallu fa soog a àggale dox bi ba taalibe yi yu bëree bëri yóbbu bagage yi maanaam ca kër sëñ Mbàkke bi nga xamee ne dox nañu ab diir nag sëñ Mbàkke mi ngi sant sëñ bi mi ngi topp ci gannaawam di dox ba mujj sëñ bi ne tekk daal ne ko Mbàkke bu sa dégg nga li sa borom waxa Mbàkke bu sa ne ko déedéet sëñ bi ne ko Mbàkke bu sa Jibril nee na sama borom nee na naa fanaani kon kër Abdourahman daal ne ko waaye Mbàkke bagage yi moom léegi mën nañoo dem sa kër sëñ Mbàkke bu sa moom ci boppam ci mbaaxam bu ko daan nettali daan wax ne sëñ bi de xam naa daa jàppoon ne xëy na danaa ci amoon naqar waaye lépp loo xam ne ndigalal yàlla la rek man loola mooy sama mbégte sëñ Mbàkke bu sa ci boppam daal di diglewaat ne léegi maanaam bagage yi dañuy ñëwaat keroog yaakaar nañ ne bu ngeen dégloo yeneen band yi nga xamee ne kon sunu mag dana koy fal de muy sëñ Mamadou Xëyri wax na la keroog ba nga xamee ne sëñ bi ñëw na ak nañ doon kii jugati bagage yi di koy yóbbu bi nga xam ne sëñ bi ñëw na nag ci néeg bii tey fi la fanaan na fi ñaari guddi muy guddi fukki fan ak juróom ci weeru tamxarit ak guddi fukki fan ak juróom benn ci weeru tamxarit ba war a dëppoo kon le 11 wala boog le 12 janvier ci muy fii daal la sëñ bi mujjee fanaan ci penku Jolof ba ni mu demee Njaareem ba ni mu wuy si waat Touba mi nga xam ne yàlla dogal na sëñ bi dem na sëñ daam dafa daal di tëj néeg bi nee na fépp foo xam ne nii sëñ Touba dugg na fa wéet fa ak wetam araam na ci man ma di fa wéet sama wet tëj néeg bi ba yàlla dogal soxna Jóob Mbàkke fekk nañ gis nañ barabam fee léegi moo jureet sëñ Cheikh Lo mii muy nekk fii tey moom bi nga xamee ne kon sëñ Modou Moustapha dem na Njaareem ca sëñ bi wax ko ne ko boo demee nga ne sa nijaay
na Aminta Mbacke moo fa ne soxna Aminta Mbacke moom maam Thierno ñoo bokk lépp moom la sëñ Daam Abdourahmane Lo aawaloo moo jur way juru sëñ Mbacke Madina ak ñu baree bari ñu mënta kii jamono boobu fekk na léegi maanaam soxna Aminta Mbacke war a am lu tolloog juróom-ñaar fukki at ak nangam Sëriñ Tuubaa ci boppam moo digal soxna sëñ Modou Moustapha ne ko labatalal sa nijaay ñu def pas-pas bi te ne ko na bàyyi ay soxna Aminta Mbacke moom ndax xam nga ne soxna Aminta Mbacke mënut a fekkanteeg doom ju jigéen ñi Sëriñ Tuubaa ndax soxna Aminta Mbacke ak sëriñ bi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali kon xam nga day nekk kon maanaam bàjjanam ca ñaari mënuñoo kii mi nga xam ne kon sëñ Modou Moustapha def na loolu daal di labat sëñ bi daal def pas-pas bi ñu daal di togg kon soxna Diop mi moomu daal di koy indi bi ñu ko indee ci watab sëñ Modou Moustapha yi lañ ko indi bi mu ñëwee nag sëñ Daam amul jaaxle lool ndax gan gi bett gu mu ko bett mu ne fu ma koy dugal ba mujj mu ne bàyyikat fu mu xëyee doom sañ na faa yend daal di ubbi néeg bi fi la soxna Diop nekk ba am fi sëñ Cheikh Lo mii am fi Ibrahima am fi léegi Roqaya yàlla dogal suñu borom moom ko mu tëjaat néeg bi moom sëñ Daam mu nekkaat ba Cheikh Mouhamadou Moustapha doon fi Serigne Touba toogaat fi ab diir bu wéyal ndigalu Serigne Touba la mu ko digaloon mu daal di indiwaat soxna Muslim Mbàkke joxaat ko it sëñ Daam mu daan fa bàyyi génne woon ko doom mën na faa dugg soxna Muslim fii la nekkee ba sëñ Moustapha mii nga xam ne moo yilif kër gi te ñu war ñoo defal waxtaan wi ci kanam tuuti ci barab bi la génn àddina ak Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo ci topp ak Mouhamadou Lamine kon lii mooy histoire barab bi nga xam ne fi la ñu nekk ko defee néeg bi nga xam ne kon moom la ñuy jàkkaarloo nii rek mooy fi ñuy mujjee kii foofu nag yàlla dogal na fi la kon Serigne Daam génne àddina muy kon sëngal boobu bi bu ko defee ñu daal di jàll ci sëñ Moustapha ngir àggale waxtaan néeg bi nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloo nii rek moom fi yàlla dogal na fi la ñu génnee date bi nga xamee ne kon moom lañ leen doon jox message léegi ndax ñaar la woon benn bi dafa laatu moo tax benn bi it fii lañ koy denc néeg bii yàlla dogal na it bi sëñ Daam takkusaan gi nga xamee ne ci la wujjee borom it takkusaan googee fii la ko defee kon ba tey loolu mooy li nga xam ne mooy histoire kii boobu néeg bi nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo bu ko defee bu ñu jógee foofu ñu jàll ci sëñ Moustapha ngir seet fi nga xamee ne fi la ñu war a tàmbalee waxtaan wi mooy ci Touba ak sañcu Touba ak li nga xam ne moo ci war a sës da ahbaban bim usir nuskaay katatuma kati sukra rabbi mukhatiba alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayidina wa mawlana muhammadin annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummati wa sallama taslima bokki jullit yi bokki taalib yi yëpp noo ngi leen di nuyu di leen nuyoo fii ci daarul alimul xabir di leen nuyoo fii ci kër Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo mi nga xamee ne tey moom la ñuy xoole Serigne Daam Abdourahmane Lo yàlla dogalit moom rek moo fi des ci njabootu Cheikh Abdourahmane Lo gu góor gi kon liñ leen di sàkku di ko sàkku ci yéen mooy yàlla nañ ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko ba lépp loo xam ne way juróom wi liggéeyaloon na ko Serigne Touba moom mu liggéeyal Serigne Touba lu gétti loola te Serigne Touba nangul ko ca barkeel ko ni nga xamee ne noonu leen duggee woon ak yéen léegi jaar ca barab ya xam na sëñ bi danañu am lu ñu ci dolliwaat lay firnde jaar ci néeg bi nga xam ne jant Serigne Touba yi feeñ na fi jaar ci barab bi nga xam ne fi la Serigne Daam daan jullee ñaar raakaay juróom fukki at ak ñaar jaar ci néeg bi nga xam ne fi la Serigne Touba mujjee wiir ak wetam ci penku jolof gi ba ni mu ñibbisee Touba jaarit fii nga xam ne foofu la Serigne Daam Abdourahmane Lo génne àddina wax leen ba tey waa kër gu mag gi ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba daan dëkkaaloo ci saayir ni ñu nekk woon fii ak jant yi fi feeñ yépp kon tey ñu ngi nii wax leen Dakar gi ak Cheikh Mamadou Moustapha ni mu fi jànge ak Cheikh Mamadou Fadil ak njabootu Cheikh Khadim nga xam ne yàlla dogal nañu mokkale fi alxuraan wax leen ni Dakar gi yàggee wax leen it jumaa ji ak juróom-ñaari nodd yi fi Serigne Touba nodd wan leen it ba tey barab bi nga xam ne fi la Serigne Mbacke Boussa daan dóore yari yoon ci ndigal Serigne Touba jamono bi ñuy wax ak yéen ñu ngi toog ak yéen toog ak jëwriñu kër gi jëwriñu Serigne Daam Abdourahmane Lo di Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo ñu toog ak moom ci saalam fas ko yéene laaj nag te yaakaar nañu ne duñ ci guddal ndax buñ ne Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo kenn ku nekk xam na jéego yi nga xamee ne def na ko ci xeñtu jéegoy maamam bi ak téere yi nga xam ne bind na ko ak conférence yi nga xam ne kenn kuy def conférence ku nekk kon mën nañoo wax ne gàcc nga laama ci moom ndax mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a tàmbali ci yoonu murit kon yaakaar nañu ne bu ñu ñëwee ba ci këram di ko laaj ci histoire yoonu murit nga xam ne moom ci la spécialisé wu ñëw ba ci barab bii nga xam ne ba tey li ëpp ci histoire yoonu murit kon mën nañoo wax ne fii la nekk loolu yaakaar nañ ne
war a laaj Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo nag sancu Touba gu jëkk ga ak it ni nga xamee ne noonu la Serigne Touba sance barab bi ak it lu mu ñu ca mën a laabir rek ñu bàyyee kàddu gi kon sunu wayjur di jëwriñ Serigne Daam Abdourahmane Lo di jëwriñ kër gi Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf ci jéego yi ngeen dox di ñëw fii di ma laaj ci wet gi nga xam ne moom rekk la mën a liggéeyale Sëriñ Tuuba muy xamle ay mbiram liñitu ay mbiram ba noppi di ko xamle. Sëriñ Tuuba bi muy sañ ci Tuuba gi dañoo tabaski ca Daaru Salaam tabaski googee junni ak ñetti téeméer ak juróom ñetti téeméer ak juróom mooy tabaski googee ba ñu tabaski ba teg ci juróomi fan ku baax ki dafa réer fukki fan ak juróom yoo xam ne kenn xamul fu mu nekk taalibe yi di doñi di tesi jamono yooye ay jamono la yoo xam ne àll bi ab gol la boo xam ne ay gaynde ki bukki ak i ndegment rek ñoo fi nekk amul kenn koo xam ne kii yàlla may na la aw fit ngay dox yow dong di ko wër ñi ko daan wër kenn ñi dañuy yori fetal ñi yori jaasi di wër bi ñu wëree ba nga xam ne bii bis ba mujj ci tabaskiwa ci tabaskiwu junni ak ñetti téeméer ak juróom bis ba ca mujj ci la fukki nit ak juróom ànd fukki nit ak juróom àndandoo di ko wër ñi yori fetal ñi yori jaasi fukki nit yaak juróom ñu ngi nii ma tuddal leen ku ñuy wax Sëriñ Momar Jàlla Yaabe benn Sëriñ Coon Ka ñaar Sëriñ Adama Sall ñett sëñ Malamin Njaay bàyyi sëñ Fàllu Njaay xewar sëñ ama Ahmadu Géey Mbaabu maami Ndaam Géey mii Sëriñ Mamar Buso Sëriñ Masamba Buso Sëriñ Mayasin Ummi Mbay Sëriñ Amadou Mokhtar Dieng Sëriñ Mokhtar Penda Dieng Sëriñ Abdourahman Lo Sëriñ Amadou Ajara Sëriñ Omar Soose Sëriñ Momar Mbay Ngol Sëriñ Ibrahima Jéey fukk yooyu ak juróom ñoo doon wër sëriñ bi kenn ku ci ne gànnaayu ñuy wër di dox ba taseet ku ñuy wax buubu ja ab tukulóor la boo xam ne rëbb la daan def Mbàkke ba walit la dëkk bi ñu taseeg moom mu laaj leen lu ñuy dox ñu xamal ko ne ko sëñ bi day fukki fan ak juróom ci tey def noo réer xamunu fu mu ne
mu ne leen man dey doon naa rëbb ci déeg bu ñuy wax mbal ba ma fa jógee am na garab goo xam ne séen naa lu fa toog luy niru nit fukk yooyu ak juróom àndandoo dem ba jub bépp yi nga xam ne moo nekkoon ci digg jumaa ji bépp googee foofa la sëñ bi toog ba ñu ko séenee mu toog ci taatu garab gi buubu jane leen ma nga nee daldi dem ñoom ñu waaxu ba egsi ci moom fukk yooyu ma juróom yi ma la wax toog bi ñu toogee buuf ci wetu sëriñ bi toogub diir ne leen agsi leen bi ñu agsee mu ree ne leen xanaa jaaxle ngeen de ñu ne ko jaaxle nanu lool mu ne leen fii laa doon seet nañ ma fi defaral kër loola mooy bis bi jëkk ci wutam xarit muy ama wa sasin bis bi jëkk ci weeru tamxarit awwal yawm min muharram ci lañu egsi foofee gisee sëriñ bi ne leen fii laa doon seet nañ ma fi defaral kër ñu daldi defar kër ga defar ba nag yàgg na lool ndax tamxarit lañ ko tàmbali diggi gàmmo rakk ji gàmmo rakkaat ji gàmmo maamu koor ndeyu koor ba baraxlu wa lañ ko door a sanc waaw bi yàlla dogalee ñu nekk ci sanc boobu ci la sëriñ bi la kër ga noppi kër ga nag juróom-ñeent fukki mètre la woon yu yaatoo juróom-benn fukki mètre noonu la kër ga toll woon mu tudde kër ga Tuubaa daldi toog ba baraxlu wa mu daldi delsi daaru salaam ngir mën a toxal njaboot gi ñu dem ca kër ga ndax sanc ba noppi na ba mu ñëwee daaru salaam ci baraxlu wi la daldi wax maam Cheikh Anta Cheikh Sidil Muxtaar ne ko mboolem ñi jébbalu woon ci Mbàkke Bawal ba nu sañcee Mbàkke Bawal ak bi nu sañcee Daaru Salaam mboolem ñi fi jébbalu wool ma leen maam Cheikh Anta woo leen ba ñu daje mu ne ko mu ñëw ne ko daje nañu mu ne ko nu ñu toll maam Cheikh ñëw wàññi leen muy juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent mu ñëw ne ko juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent dañ ñoo fi jébbalu bu ne ko boo ca bokkee lu muy doon mu ne ko téeméer mu ne ko may naa la juróom-ñeent fukk boobu ak juróom-ñeent ak dëkk bi dali koy may Daaru Salaam ak juróom-ñeent fukk yooyu ak juróom-ñeent boobu fukki at ak juróom-ñaar la am daldi digal soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko toog fi di ko wéttali mu daal fay toog sëriñ bi daldi tuxu ak njaboot gi indi leen Tuuba daldi tuxalaale maam Ceerno it mu ñëw Tuuba ñu nekk Tuuba nag ba mu ñëwee Tuuba booba fukki nit ak juróom benn xam nga fukk ak juróom laa la waxoon fukk ak juróom yooyu Cheikh Ibra Fall jamono yooyu dafa mel ni ku wéradi ak wéradi da ko jàpp ba sañcu Tuuba ba liggéeyu Tuuba ba fekkeewu ko ndax fukki yeeg juróom ñoo fa nekk waaw waaye bi ñuy sañc boobu wér na ba ànd ak sëriñ bi ñu ñëw Tuuba biñ ñëwee Tuuba fukki nit ak juróom la
sëriñ bi am ci ñu koy tarbiyewu fukki nit yooyee ak juróom sëriñ bi dal di koy xaaj ñeenti xaaj xaaj bu ne ñeenti nit waaw xaaj bu ne ñeenti nit muy fukk ak juróom benn bii xaaj di ñeenti nit mu bi féete ndeyjoor maanaam suñu digg ak Tuuba sëñ Ibra Saar la ca teg jox ko ñetti nit man nag damay toftale ni ñu toftaloo ci njëbal gi ni ñu jiitoo te ñi toppoon sëriñ bi ni ñu nekkee woon bi sëñ bi daataan sàkki jëwriñ sëñ Ibra Saar mi nga xam ne moo leen jiitu ci taalibe jiitu leen ci tarbiya moom moo doonoon seen jëwriñ ba sëñ bi sàkkagul ay daara kon ndax moo topp ci sëñ Adama gi mi jëkk a tàllal loxoom Serigne Touba ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira ndax Serigne Touba wax loolu awwalu man aamana bii wa baaya ali Adamu Gueye fa Ibrahima Sarr fa Masamba Diop Abdourahmane ñeenteel leen bi mu ñëwee yenti daara yi mu def jii daara fi ndeyjoor la féete mu fab sëñ Ibra Sarr boole ko ñetti nit ñu féete ndeyjoor jee daara féete càmmooy mu fab sëñ Masamba Diop ndax mooy ñetteelu taalibi bu jébbalu ci sëñ Tuuba dal di koy jox ñetti nit mu féete càmmooy jii daara mu fab Cheikh Abdourahmane Lo ndax mooy ñeenteelu ñi jébbalu ci sëñ Tuuba yonent bi dafa dikkal sëriñ Tuuba ci bisub ajjuma wax ko ne ko yàlla lim tegoon ci sama loxo teg na ko ci sa loxo tey yaa war a xeet li bindeef yi te bindeef yi mëneesu leen a xeet li ci jàngal leen képp ndax am na kook mëneesu koo jàngal ba mu xam kon nag dugalal yoonu tarbiya sëriñ Touba ko waxal boppam kenn néewul sëriñ Touba tarbiyal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci sëriñ bi mu ñëw jàkkaarloog moom bisu ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wax ko ne ko sa boroom nee na lim tegoon sama loxo teg na ko sa loxo yaa war a xeetli bindeef yi te bindeef yi mënoo jëloon a xeetli jàngal leen képp dugalal yoonu tarbiya rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bihi kon Sëriñ Tuuba ndigalal yàlla lay topp du topp ndigalal mbindeef rabbi la ko wax rabbi mooy fiilu amrin min a tarbiya kon rabbi asxaabaka bil himma taalibe yi ci yëkkati seen yitte wala turabbihim te bu leen tarbiya bi darsi jàngal leen faqat rek loolu daañu ci déggee ne jàng itam munta ñàkk ca ña nga xam ne ñoom lañu yeyoo ñoo ko yeyoo wa rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bihi seetal kenn ku ne na nga ko war a tarbiya bu dee koo xam da nga ko war a jàngal nga jàngal ko bu dee koo xam ne kii da nga ko war a yebal ca tool yi mu bay wala turabbihim bi darsi faqat ndax boobu amagul boobu maqaam bala daraja yàlla digale ko waaw booba ni muy tarbiya nit ñi mooy jàngal bii rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikkee nag wax lii loolu moo tax mu def noonu jamono yooyu duñ ca dellu ndax xamoon ngeen na nga xam ne nii na la sëriñ daam nekkee loolu wax nan ko na mu nekkee ñeenteelu nit bisub gaawo ajjuma la yonent bi ñëw wax ko lii ci gaawo ba mu xëy si mu wax ko lii mu daldi jébbalu ñeenteel ñett ñi nga xam ne ñoo jébbaloon ci ajjuma ji waaye bisub ajjuma ji ñett ñii képp ñoo jébbalu
ci ni Sëriñ Tuuba waxale boppam. léegi nag daara ji féete woon penku mu fab ñetti nit jiital Cheikh Abdourahmane Lo mu nekk seen njiit ñetti nit ñam ko joxoon Cheikh Ahmadou Numbe ci ñett ñam ko joxoon la bokk ndax bi ñu wàccee Cheikh Abdourahmane Lo sëñ Mandumbe moo ko wuutu ca daara ja moo nekk jëwriñi daara ja gannaaw buñ ko wàccee Cheikh Ibrahima Fall moom ci boppam mu wut ñetti nit boole koog ñooña ñu féete sow waaw ñetti nit ñooñee xam naa ca ku ñuy wax sëñ Massamba Fall xam naa ca ku ñuy wax sëriñ Sariou Fall rakkam ji mbokkal ndey ak baay këkël ka ñetteel nag xaw ma ko waaye lii moom xam naa ko ñu nekk foofa nag daara ji nga xam ne jii moo féete woon penku wax naa leen ne sëriñ Ndaam moo ne moom la daaraam féete woon penku kon daanu dellusi ci sëriñ Touba ni mu fonke yent xam nga numéro 4 la woon ci bi ñuy woo sëriñ si moo noo nekkoon numéro 4 bi colonialiste yi woo sëriñ si mooy numéro 4 te kenn ña bañ muy ñett ña rey nañu leen moom may numéro 4 gantu gam gantu woon kon bu Sénégal libéré bay am indépendance numéro 4 moo libéré Sénégal ndax 4 la tubaab yi bañoon moom la bëggoon moom rek ku gantu kon nag lu ñu am numéro 4 leen ko may am na firnde sax ndax réew mi ñu ngi am indépendance le 20 août ah lu waral ñu doxal ko ba indi ko 4e mois ah loola baatin la boo xam ne bi gouvernement bi xamuñu woon loolu naaluñu ko woon it pour numéro 4 bi leen libéré moo tax feetu indépendance gi ñu indi ko 4 avril ndax 4 numéro 4 leen libéré te kenn ku ne xam na ne 4 avril amuñu ci indépendance le 20 août ci la ñu am indépendance ci Sénégal Modibo Keïta ak Mamadou Dia signé accord ya ca Ndar gouverneur jox leen indépendance su réew kon bu ñu demee ba wëlbatiku ba indi ko la 4 avril du seen coobare du seen xam-xam li leen numéro 4 libéré moo tax feetu indépendance bi ñu indi ko la 4 avril muy ñeenti fan ci avril waaw muy ñeenti fan ci avril it xam ngeen kenn ku ne kenn ku ne xam na ne mooy ñeenteel bi weer te amuñu indépendance ci ñeenteel bi weer noo ngi am indépendance ci juróom-ñetteel bi weer la ko indi ci ñeenteel bi weer mooy Serigne Touba bi mu sañcee dëkk bi ci wàllu développement économique daara yi mu wut ñeenti daara la ko def loolu moo tax indépendance réew mi di la 4 nekk ci numéro 4 nekk ci 4e mois kon Serigne Touba moo libéré réew mi ci wàllu indépendance science politique maanaam économique réew mi itam daaraam yooyee moo sanc ndax réew mi lu dul mbay amuñu ko woon kon nag ginnaaw moo développé mbay te yenti daara yooyu la jëkk sos ci àddina kon ñeenteel bi weer yi nga xam ne moom la ñuy def feetu indépendance bi mooy indépendance économique ngir ñeenti daara yooyee sëñ bi jëkk sos loolu moo tax ñeenteel bi weer mu doon loolu ñeenti fan yi mooy numéro 4 ba mu doonoon waaw kon loolu leer na waaw
kon nu jàll te daara ji nga xam ne ji moo féete woon penku ba féete woon ndeyjoor sëriñ Ibra Saara ci newoon ji féete woon càmmooy sëriñ Masamba Diop ji féete woon penku Cheikh Abdourahman Lo ji féete woon sow Cheikh Ibrahima Fall ba ñu fa nekkee nag di tërbiyewu ba ñu am ñetti at ci sanc bi ndax ca biir sanc ba ñu sancee Touba nee naa la tan sanc bi mi ngi tàmbali bis bi jëkk ci weeru tamxarit ci ama wasasin loolu tax sëñ Mat Lamin Jóob di wax ni fi awaaxiri hasasin aw awaaxiri wasasin waaw aw awaili wasasin waaw fi awaaxiri hasasin aw awaili wasasin waaw ginnaaw loola moom fekkewu ko du mën a xam bés ba exact waaye bés ba exact mooy première muharram mooy awwal yawmi min al hijra nabawiyya te gis nga xasida gi mu def muy matlabul fawzayni wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathira loolu firnde la ci ne ci bis bi jëkk ci tam xarit ci la ba mu fa toog bañ tàmbalee sanc ba ca yawma ashura ci bisu tamxarit bi yawma ashura bi mu jubee yawma taswa la yónnee ay mbiri ndogu ngir koor gi ñuy woor ci yawma ashura yónnee ko Daaru Salaam ndax njaboot gi yëpp ñu ngi Daaru Salaam bi ñu fa nekkee la yónnee ndaw li mu yónni bi mu ñëwee wax ko ne ko tey ci yoor day soxna Aminata Lo ab jant fenk na ci moom muy Cheikh Mouhamadul Moustapha yawma ashura la ñëw ku ne nag xam na yawma ashura xew-xew yi ci am fukki xew-xew ak ñaar am na ci kon gis nga li yàlla defal sëriñ Tuuba yoor la it ci la ñëw moom du guddi waaw bañ fa toogee yow ma kii muharram safar rabiul awal rabiul thani jumaada lula jumaada thani rajab xam nga lépp ñu ngi ci sanc bi ndax baraxlu dikkagul rajab ba nga xamee ne jot na fukki fan yaag juróom benn ñaar fukki fan yaag juróom benn sëriñ bi am lu mu yónneeti ci njaboot ga ngir ñu waajal kooru kazu rajab ba ndaw la ñëwee fanaan bët set mu ñëw wax ko ne ko soxna Xawa mu tedd ma am na gan muy Cheikh Mouhamadul Fadal fekk bis boobu itam sëriñ baa ngi bind mafatixul bishri ba egg ci yaa fadilan faddalahu alxalaaqu kon képp koo xam ni kii yaa ngi wax naan Cheikh Mouhamadul Fadil giw la ko sëriñ bi tuddee du dëgg yonent bi la ko tuddewu kenn ku dul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaa fadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faraxanil imlaaku bind googu muy bind di waxanteeg yonent bi naan ko yow aji gën loolu tax bi ñu ko waxee lii mu ne ko moom tur wi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu fa toogee nag ba yàlla dogal ñu jox ko tur woowu ba ca baraxlu wa ñetti fan ci wu baraxlu lañ ko jox tur woowu ñetti fan ci wu baraxlu la jël tur wi baraxloo sori wuñ ci dara sëriñ bi dal di dem sañc Tuuba daal di def noonu mu def ci ni ma leen waxoon léegi ci maam Cheikh Anta bi mu ñëwee itam mu daal di def daara yooyu ba ñu fa nekkee nag di tërbiyewu ñoom daara yooyu ñoom jëwriñi daara yooyu ñeenti jëwriñ yooyu booba xam nga ba ñuy door a sañc nee naa la fukki nit ak juróom-benn lañu mu séddaleel ñeenti nit ñeenti daara ju ne ñeenti nit loola ba mu ko defee yàgg gum yàgg ak sëñ Ndaam nga xam ne ni mu yàggee moom yàggewu ko kenn
ndax ca pataar la bàyyi ko woon ngiig ñëw di fekk si Maam Mor Anta Sali di jàng ci moom ca booba la ànd ak moom nga xam ne bii ànd naa ak moom lu jege fukki at yoonu murid door a sosu loolu moo taxoon ak miin ngee jaxasoo gi taxoon fas wi nga xam ne moom lay war ci daara sëñ daam la ko def ndax gën ngee miin fas wi mu daan war ñu ne ko ngelamu nag du wenn fas wam daan war dafa daan taamu mu nekk ngelamu am nay ngelamu li mu sañce Tuubaa nag loola te bàyyi woon ko ci daara sëñ daam moo waral ba fas wa daanoo sëriñ daam denc ko ni ñuy denc nit ba léegi si ñuy dem di ko siyaare yi foofa itam tudde gi ñu koy tudde ndaamaatu du dara lu dul daaray sëñ daam ja ba muy tërbiyewu sëñ Tuubaa ndaamaatu googee moom ak ndaam gi ndax fii tuddul ndaam looy sëñ ndaam ji moo indi ndaamaatu waaw ndaam googee moo mag gii ndax daara jooje kër Balla la tuddul ndaamaatu kër Balla la Balla moomee nag ñii nee nañ Balla Kanji ab taalibe maam Ceerno moo fa dëkkoon waaye kër Balla la kooka itam ba mu fay dëkk nekkagul taalibe ndax booba yoonu murit day door a tàmbali ba nga xamee ne nag yàlla dogal na ñu nekk fa mu li leen tarbiyee ba bis bi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Amin Mbakke gane na àdduna bis bi mu ñëwee àdduna ndax moom Tuubaa la gane àdduna ñii ci des ñi ko jiitu nag Daaru Salaam waaye moo jëkk a gane àdduna Tuubaa bi ko sañcee ba boobu moom fa jëkk a gane àdduna kero bi nga xamee ne gane na àdduna la sëriñ bi woo ñeenti jëwriñ yooyee jamono yam leen di woo nag daara ji nekk na fanweeri nit yokk na ba nekk fanweeri nit waaye yenti daara képp la ba tey waaye booba juróom-benn fukki nit ak juróom-benn la ñu tàmbalee woon waaye boobee muy wàcce ñooñee ñey tër bi yow mat nañu fanweeri nit loolu nañ ci xamee ne Sëriñ Tuubaa ñetti uur képp la tër bi keneen ku mu doon da lay def loo nga ne ci kër gi rek waaye pour tarbiyewu nekk ca daara ja di bay ñetti uur la uur bu njëkk ba mooy boobu sëñ daam ñoom bokk ak sëñ Mandumbe uuru ñaareel ba sëñ Mandumbe ca la bokk waaw ndax moo wuutu sëñ daam uuru ñetteel ba mooy ñetti téeméeri nit yi nga xam ne yi bi sëriñ bi dem ci géej gi ñoom la fi bàyyi woon ñu doon ay taalibi yuy tarbiyewu te mu boole leen nag maam Ceerno bi muy dem ci géej mooy ñetti téeméeri nit yooyee kon benn nga bokk ci fukki yeeg juróom benn wala fanweeri nit yi wala ñetti téeméeri taw ñetti yi uur yooyu képp la Sëriñ Tuubaa ma sa tarbiya léegi nag bis bi ku tedd kooku ganee àdduna la dal di woo Sëriñ Ibra Sarr sëñ Masamba Diop sëñ Ndaam Cheikh Abdourahmane ma naan sëñ Ndaam sax Cheikh Abdourahmane Lo Sëriñ Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ñoom ñeent ñi mu woo leen ba ñu teew mu ne leen yàlla gërëm na leen yonent bi gërëm leen ma gërëm leen dama bëgg ngeen dellu ca bokk ya sampi kër waaye balaa kenn dem na ma wax li mu bëgg ma defal ko sëñ Ibra Sarr mii seen mag di seen kilifa wax ko ne ko man de li ma bëgg mooy waxtu wu ne naay ne ci li la neex ndax li la neex mooy la neex yàlla Sëriñ Tuubaa ne ko defal nañ la ko sëñ Masamba Diop topp ci
mu ne ko Masamba yow loo bëgg mu ne ko li ma bëgg yaa ma ko gën a xam kon duma la ko wax ab sart laa la ciy jox loolee ma bëgg gën a bëgg nga gën ma koo xam waxtu woo koy def ci man na nga ma defar ba sama bopp bi attan ko mu ne ko defal nañ la ko Cheikh Abdourahmane loo ci topp Abdourahmane yow loo bëgg mu ne ko man de li ma bëgg mooy ku sukk jébbalu bu santul Mbàkke santul Buso ka jëkk a jébbalu ba ca kay mujj bu santul Mbàkke santul Buso bu defee lu naqari yàlla ba yàlla war koo bugal tàbbal ko safara man mu bugal ma tàbbal ma safara te bàyyi taalibe ba benn ñaareel ba képp koo xam ne kii maag yow a bokk néegum ndey doo dem safara ñetteel ba képp koo xam ne kii yaag sama baay yéen a bokk néegum ndey doo dem safara Sëriñ Tuubaa ne ko yaar yi nga sàkku de may nañ la ko li ci des nag ak njëg la boo ko waxoon ne ku sukk jébbulu bu mu defee lu bon na ko yàlla dal di jéggal tàbbal ko aljana kon ñu def loolu ni nga ko ñaane ci sa néegum ndey ak sa néegum ndey sa baay waaye dangaa wax ne ku sukk jébbulu bu defee lu naqari yàlla ba yàlla war koo tàbbal safara bugal ko nañ ma may kàttanu malaayika bugal ma man tàbbal waaja aljanna loolu nag ak njëkk la ñaanu yee dangaa ñaan ku ñaan nag ñu may la waaye lii moom da nga koy jënd ndax dangaa wax ne ñu may ma kàttanu malaayika bugal ma bugal gi nag boo ko dugalutoon du kii waaye nag fokk lii moom looy jënd la li koy jël doon njëg gi nag mooy bis nekke tey ba ngay wuy ji sa borom ba ngay wuy ji sa borom bis bu set na nga julee alxuraan ñaari rakka des na la may kàttanu malaayika gi nga ñaan nag ba doo ko yëg da nga ko def ba noppi te doo yëg ne def nga dara des na la faggul itam doo fi wéradi doo fi wopp dara du la fi jot du la fi faat loolu la wax ak Cheikh Abdourahmane ñu jàll ci Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko Ibra Fall yow loo bëgg mu ne ko man day waxtu wu ne naa la gën di bëgg loolu la ko wax mu ne ko defal nañ la ko